لماهن بشير سان كل مع الرعي مديه مع الآداب والعلم والسعي قلامي عليها دين مدهن لزيد أتاني بقرآن السلام عليكم mbokki seetaankat yi wooteb Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci liggéeyu tooli Xelkom ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bachirou Mbacké ak ci wooteb Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat nu mu ko defee at mu jot saa su Serigne Saliou wootee mu màmm jabootam yëpp ne leen jóg leen ngeen a wuy ji ci wooteb Serigne Saliou mi nga xam ne bi mu dugg ci loxoom mi ngi toll ci diggante ñeenti at mu nekk ak moom fukki at ak ñett ba teg tuuti Serigne Saliou ci mbaaxam yërmandeem ne ko li nga doon ut fii yëpp am nga ko seydal ko waajuram wu tedd ba di Serigne Amdi Moustapha Al Karim ne ko Serigne bii di Serigne Modou Adjara Mbacké di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat fu mu jublu Serigne Touba jàppale ko ba tax na wooteb Serigne Saliou bii boolewu ko ak wooteb kenn ba tax na muy woo waa réew mi di woo waa bitim réew ne leen ay ci leen ñu wuyu ji Serigne Saliou Mbacké ci liggéey Xelkom ba tax na jox na ndigal mbokki taalibe yëpp rawatina ñi fare ak dëkkam ba di Manarul Huda ngir ñu bañ a xaar ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre bi ñu nekk ci atum 2024 nee na leen buñ nee des na ñaari fan na ngeen ko daan defee na ngeen gontu fanaan yi bu ngeen xëyee dal ci tool yi ba ku ñëw ci lippi rek ci lay fekkee ba tax na ñu ngi yëkkati kàddu di ko jox jëwrinu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat bi féete ci Manarul Huda Seydina Cheikh Oumar Diouf. waa Manarul Huda waa Mbarasaan ñi ngi woo ñëpp ca bis ba di woo mboolem dëkk yi nga xamante ne ñoo wër Manarul Huda di woo waa Koote di woo waa Mbaab Lool di woo waa Ngël di woo waa Kuure di woo waa Pay di woo waa Tuube di woo waa Touba Yamal di woo waa Tayba Mutufa Dia di woo Sëriñ Dia ca Mbambu waaye di woo tamit waa Njalab ci turu Sëriñ Masilla di woo waa Yarwaay di woo waa Waxal Jàmm di woo waa Njaageen Jooreel gépp di woo waa Njiciar di woo waa Ngànkal di woo ñëpp rek ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey Serigne Saliou fas yéene ko ànd ak Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak jëwrinam Serigne Saliou Mbacké Sultanul Harifin départ bi incha allah rabbi mi ngi doon àllarba di mercredi 23 octobre ci pencum Manarul Huda ca peggu jumaa ja ay bis danañ fa taxaw yoo xamante ne képp koo xamante ne di am nga yittey dem danañ la yóbbu te bu soobee yàlla ñoo lay indiwaat te doo fay dara ñoo ngi woo mboolem waa tund wi yëpp ci liggéey Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare mbokk seetaankat yi di woo képp koo nga xamante ni yaa ngi aju ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ci woo képp koo nga xamante ni taalibe murid nga di woo képp koo nga xamante ni jullit nga kon nañ ko daan defee rek at mu jot ñu fas yéene fabu bu jekk fexe songu tool yi incha allah ñu ngi koy jàpp bisub ajjuma di le 25 octobre waaye ni ko sangu yu tedd yi waxee rek incha allah dina am ñoo nga xamante ni ñooy jiitu ji lépp ngir gën a jekku liggéey bi def ko na mu gën a sellee rek na mu gën a rafetee kon ñu ngi ci woo képp koo nga xamante ni liggéeyu sëñ Saliou bi naka jekk da nga ci daan nekk ngir mu gën a ñoŋ ngir mu gën a jàppandi kon ñu ngi leen ciy woo fépp foo nga xamante ni taalibe képp koo nga xamante ni jullit nga ñu ngi la ciy woo. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk seetaankat yi ñu ngi sof suñu kàddu ci wooteeb sëriñ bi di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal liggéey bi di jiital ci woote boobu sama mbokk Baye Maoul Hayaat yi nga xam ne ñoo féetewoo ci wàllu defar bernde yi féetewoo ci wàllu organisation bi di dalal xel yi di wax ni mbokk taalibe yi képp ko xam ne ñoo nga fa lépp lu jëm ci organisation di nga fekk ñu matal ko lépp lu jëm ci wàllu tamit xéewal yi ak bernde yi dinañ ko matal ni matal gu mucc ayib kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko te ñu matal ko ci ni mu gën gaa rafetee ni anam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokki seetaatkat yi ñu ngi leen di dellusiwaat ci liggéey Xelkom bi nga xamante ni sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké woote na ko ñu ci ànd ak sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ci woote tamit ci liggéey bi bu ko defee képp koo xamante ni soppeeku Serigne Saliou nga ak képp koo xamante ni jëwriñ nga ci aju ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ñu lay woo ci liggéey Xelkom bi di le 25
octobre 2024 te départ yi ñu ngi koy jàpp fépp foo xamante ni jëwriñ nekk na fa ci biir réew mi alxames ci ngoon le 24 octobre 2024 ñu ngi jàpp départ yi fépp fu diwaan nekk ci biir réew mi. ñu ngi ciy woo ñëpp nag képp koo xamante ni soppeeku sëñ bi ga ñu ngi la ciy woo ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp yi nekk ci biir réew mi ak ñi nga xamante ni nekk nañ ci bitim réew ñuy woo ci ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon nag sëriñ bi mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn di ci jiital jëwriñ général di sëriñ Mouhamadou Lamine Gora Gueye waaye itam coordonnateur général sëriñ Assane Kane mi ngi woo diwaan yi nekk ci biir réew mi yëpp ak ñi nekk ci bitim réew di woo diwaanu Kër Mbay Fall ci njiitalu Serigne Babacar Diop ak Serigne Mouhamadou Sadi Ndiaye di woo diwaanu Manarul Huda ci njiitalu Serigne Oumar Diouf di woo diwaanu Njaareem ci njiitalu Serigne Abdou Thiam di woo waa Daara Serigne Mor Fall ci njiitalu Serigne Balza Ndiaye nañ ca daan taxawee Serigne bi nee na mi ngi feddali ab wooteem jëm ci ñoom di woo diwaanu Touba ci njiitalu Seydina Ousmane Dieng di woo diwaanu Kaolack ci njiitalu Serigne Oumar Gueye di woo diwaanu Kolda ci njiitalu Serigne Ousseynou Diouf di woo diwaanu Pikine ci njiitalu Serigne Saliou Seck di woo diwaanu Difoncé di leen soññaat bu baax nañ ca daan taxawee Serigne bi mi ngi feddali ab wooteem ci ñoom te di ko jaarale ci Serigne Mor Diagne di woo diwaanu Yëmbal ci njiitalu Serigne Babacar Samb di woo diwaanu Sessène ci Mbour ci njiitalu Serigne Mohamed Tine di woo diwaanu Touba Darou Rahmatika ci njiitalu Serigne Saliou Diouf di woo diwaanu Touba Béer ci njiitalu Serigne Khadim Diop di woo diwaanu Bayaax ci njiitalu Serigne Saliou Diouf xasida ak baayam Serigne Abdou Khader Diouf Serigne bi mi ngi feddaliwaat ab wooteem jëmale ko ci mbooleem ñi dëkk Bayaax ñëpp di woo diwaanu Géejawaay ak mbokki taalibe yi fefeet yëpp ci njiitalu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ba di woo diwaanu Yaraax ci njiitalu Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye ak Serigne Bara Fall di woo diwaanu Thiaroye ci njiitalu Serigne Cissé Niang waaye itam di woo waa syndicat gépp di woo diwaanu Mbour ci njiitalu Serigne Khadim Gueye di woo diwaanu Fatick ci njiitalu Serigne Souleymane Faye di woo diwaanu Ross Béthio ci njiitalu Serigne Moustapha Ndiaye di woo diwaanu Thiès ci njiitalu Serigne Abdou Moutalib Kébé di woo diwaanu Ronk ci njiitalu Serigne Kifa Ndiaye di woo diwaanu Ngaay ci njiitalu Serigne Dame Diakhaté di woo diwaanu Gandiaye ci njiitalu Serigne Daouda Ndour di woo diwaanu Touba Ndondoox ci njiitalu Serigne Mouhamadou Wali Faye di woo diwaanu Goy Séeréer ci njiitalu Serigne Ousmane Diop di woo itam diwaanu Bambey Séeréer ci njiitalu Serigne Saliou Fall ak mbokki taalibe yi féete Bambey Séeréer yëpp di woo waa Lambaye ci njiitalu Serigne Ousmane Ndiaye di woo diwaanu Mereto ci njiitalu Serigne Mor Seck di woo diwaanu Ndocc ci njiitalu Serigne Waly Diouf di woo diwaanu Touba Diogo ci njiitalu Serigne Touba Fall Serigne bi mi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay ci Xelkom di leen ci gën a soññaat nañ ca daan taxawee ñu yokk ko bu baax a baax. di woo diwaanu Tëngéej ci njiitalu Serigne Maodo Malick Ndiaye di woo diwaanu Bambey ci njiitalu Serigne Massamba Diouf di woo diwaanu Teela Yargu ci njiitalu Serigne Aliou Ba di woo diwaanu Jokkul ci njiitalu Serigne Adjuma Diouf di woo diwaanu Parcelles Foire ci njiitalu Serigne Ahmadou Bokum di woo diwaanu Mbadakhoune ci njiitalu Serigne Ibrahima Sall di woo diwaanu Université ci njiitalu Serigne Cheikh Mabey Seck di woo diwaanu Maroc ci njiitalu Serigne Modou Ndiaye di woo diwaanu États-Unis ci njiitalu Serigne Pape Diop di woo diwaanu France ci njiitalu Serigne Babacar Sy waaye itam fàttewuñ diwaanu Espagne ci njiitalu Serigne Mor Gueye Serigne baa ngi woo itam diwaanu Italie ci njiitalu Serigne Abdou Khader ak Serigne Tine di woo itam diwaanu Canada ci njiitalu Serigne Ahmadou Diouf ak diwaanu Gambie ci njiitalu Serigne Ibrahima Diédhiou waaye itam di woo mboolem mbokki taalibe yëpp képp ku ci bëgg a dem boo jokkoo dinañ la teg ci yoon ba nga agsi ci liggéey bi nga xamante ne lépp xéewal la lépp njëriñ la mbokki julli di mbokki taalibe ni ngeen ko déggee ci jëwrin Serigne Assane Kane ak Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye noonu itam lañ koy déggee ci jëwrin Serigne Saliou Mbacké Sultaanu Harifine mi nga xam ne ci ndigalu kilifaam di Serigne Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat moom la teg liggéey bi ci loxo mu ànd kook magam ju tedd ji Serigne Khadim Mbacké dina yëkkati ay kàddu soññ itam mbokki julli di ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi xam ne ku ci ñëw pajuk aajo zahiran wa baatinan te nañ ko daan defee ci set ci gaaw ci yaatu noonee la Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat bëggee waaye itam lépp ñu boole ko ak fonk wax ci sunu borom yi ba saa su jotee lu ñu doon def ñu bàyyi ko dem taxawal ko dellusiwaat ci liggéey bi def ko delluwaat ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké xolam sedd mu ñaanal jaami yàlla yi seen aajo faju. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen tugal baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa yi comme ni ko ñi fiy jàll waxee rek xam naa di woo suñu mbokk yëpp rek ñi nga xamante ni suñu bàyyi ndaw lañ di ci jiital ki nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak moom chaque at mu ci doxee yitte ju kawe muy Serigne Mbacke Mouhamed Kër Bakar di ci woowaat suñu mbokki donga yëpp Jurbel ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn te tamit ñuy soññewaat ñëpp bu ñu àggee ca liggéey ba ñu def comme na ko sëñ bi bëggee ci sàmm suñuy kàddu bu liggéey jotee ñu liggéey bu ñuy dallu ñu dallu lépp rek ñu teg ko ci ndigal ak yar ak i teggin asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. noo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci yàlla sunu borom te di ko tuubal ci sunuy rëcc te di ko ñaan mu nangul nu sunu yiw ni ko saa bokk yi waxee genn kàddu rek la ñaan sunu borom mu may nu fekke ak tal may nu kàttan ak wér te dafa nit ak jàpp ndal ba ni ñu ko yéenee dégg ko ci kàddu yi ñoom niñ ko soññee ñun ñëpp nu takku defe ko noonu yi te jëmmi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek tax te daje ci ngërëmam te sunu borom dolli nu ci tawfiq dolli nu ci faju aajo dolli nu ci ak jàpp ndal te defal nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullah